wextanu dee nee ñu bi nga xamee ne yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam daf daan dekkal ñu dee am na jëmm ji ko mas ne ñi ngay dekkal de ba ñu deewee dafa yàggul waaye moo woon la bàmmeel bu ma xam boo xam ne doomu yonent yàlla nooxin la woon niñ ma ko tegtalee nga dekkal ko ba mu ko dekkalee ba mu dundee ba mu jógee waaja ba muy dee xale la woon waaye bi mu dekkee bi mu jàlloo moom dafa bejjaaw mu ne ko waaye lu la bejjaawloo mu ne ko dama déggee sa woote bi dama tiit ndax defe ne saa taxaw mu ne ko yow de xanaa yàgg nga fi mu ne ko man de nangami junni at am naa ko fi mu ne ko na deemel mu ne ko seedeel na ba ma fi tëddee ba tey jii de waxtanu dee dañagul ci man waxtanu dee woowu raglu malaayika yooyu ñaawaayu jëfi doomu aadama ci jëf yi nga xam ne jëfi may la wala jëf ji rafetul la mooy gën a ñaaw melaw malaayika woowu ñetti mbugal yooyu nga xam ne mooy gàttandu doomu aadama ci waxtu roccik ruu te duggagul ci bàmmeel doy na di xalaat fu nit ki toll te fii ci àdduna kat la nit ki di toppatoo li ko musal ci yooyu le ndax jëf yu rafet ya bu ko waa ji dee gis mooy dàq àjjana day yàkkam ci sax ruu gi bañ a génn ndax mu bañ a tàggoog jëf yooyu muy jàkkaar lool ndax rafetaay bi ñuy rafet ak xeet yu neex yi mu yu xeeñ ak bànneex bi ak seddaay bi muy sedd te maram woowu dañ ngir xet gi nga xam ne rek xeeñ na ko ci xetu jëfam yu rafet yooyu mu jëfoon nga xam ne diggante boobu yenn secret ngi fi yoo xam ne kurub suñu borom xamu ko jaam bi ci jaar sax du ko mën a misaalati suñu borom bari na ay secret yu nëbbu yoo xam ne def na ko ci biir jaam ñi te fu ñu toll ñu ngi rombante ñoom yi ci des nekk ci seen biir ndax xolu doomu aadama téere ngi ci boo xam ne li mu jëf lépp bind nañ ko ca waaye xijaab maanaam kiiraay yi ko yiir tax na du ko mën a jàng bu keroogee bañ ne fa kashafna anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun bu keroogee bis boobee lay jàlloog téere bi ndax kiiraay yi nga xam ne moo ko yiir ba du gis secret yooyu mooy attache yi ko taqaleeg suuf yi ko taqaleeg adduna ndax adduna madde la maanaam matière matériel nag ak esprit dañoo féewoo maanaam li ñuy wax antagoniste lañu ndax roo ci boppam ak jëmm ñaar ñu féewoo lañu fekk na waxtu bi daf ko dul mat waaye diggante li nga xam ne moo leen diggale mooy ar ruuxul xayawaan yi li ñuy wax jismun latifun yaxya bihi al xayawaanu mu di souffle vital vapeur bu woyof boobu nga xam ne ci finessam mën naa am rapport ak dëgg-dëggi ruu nga xam ne mooy esprit te woyof boobu mu woyof itam teewul am na tuuti ci matériel ba tax na mën na koo jokkaleeg jëmm mi nga xam ne matière la nga xam ne tax na ruu ak jëmm mën a diggaale ci waasitam maanaam ci moyen wu ruu googu nga xam ne mooy ruu dund nga xam ne lépp luy dund am na ko waaye ruu ma nga dëkk ci malakoot ci alamul malakoot la bokk malakoot mooy royaume spirituel de Dieu maanaam nguur ruuxuk suñu borom nguur gi nga xam ne loo mën a lamb daj ko wala nga mën ko xool gis ko bokkul ak loolu nga xam ne mooy secret yeeg mbóot yi nga xam ne ma nga fa suñu borom ruu ca loola la jóge ñu ngi ko bind ci ni ñu bindee malaaka nga xam ne bokk na ci meloom xam te du fàtte man te du tële teewandoo fu yaatu fu bari bokk na ci ay meloom yoo xam ne ñi ko xam sañu ñu ko wax ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam suñu borom mayu ko woon mu waxtaane ruu bi ko yahudi yi dee laaj ruu moomu nag dafa xamoon boromam bëgg boromam namm ci boromam ba ko suñu borom bindee te tàbbale bu ko ci yaram mooy yow ma alastu bi rabbikum ba mu leen dajalee ñoom ruu yëpp ne leen ndax duma seen borom ñoom ñëpp gannaaw ruu dafa xam boromam ñoom ñëpp ne ko kay bala yaay suñu borom ca gannaaw bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam njëkkee wuyu jaam ñëpp wuyu topp ci bu gannaawam yéefar yi wuyu te sañu ñu ko bañ képp koo xam ne boo fi ñëwee da nga gëm wuyu ci sa coobare ak bànneex ba mu ne ñii day way fen lañu ci li ñu wax ne bale ñii day way dëggal lañu waaye danaa leen nattu indi leen ci àdduna fabru dugal ko ci yaram mu mel ne ku ñu tàbbal ci kaso boo xam ne amul bunt amul frontière bu jant fenkee doo gis leer gi du mën a agsi bu sooyee doo ko xam ruu mel noonu nag di ko tumuranke ci biir yaram lii dundal yaram di bànneexu yaram mooy naqaram mooy tawatam nga xam ne ruu kon bi mu duggee ci biir yaram dafa tawat kon doomu aadama yëpp ci kaw suuf di ay malade adduna di hôpital yonent yi ñëw di médecins yi nga xam ne ñu war a faj jaam ñi dal di indi cérémonial yi nga xam ne moom la jaam ñi war a jëfandikoo muy seeni ordonnance faj leen ba ñu wér ruu lan moo di wéram mooy mu delluwaat ca melowoon ci cosaan
bu ko defee bu sellee ba nga xam ne amul benn tâche amul benn gàkk mu mën a dellu ci boromam mën a bànneexu ci leeri boromam mooy ajjanaam mën a dugg ajjana. bi fekkee ne jaam bi nag mooy na mooy yu bari ci àdduna waxtu mooyee muy benn gàkk ruux gi mën naa dem ba lëndëm këruus waxtu woo xamee ne nag nit ki mu ngi dimbali ruuxam au détriment de son corps maanaam daal mu ngi dimbali ruu gi ci li nga xam ne day naqaral jëmm ji mooy nit ki ne néewal lekkam ba jëmmam woyof deretam woyof xolam mën a xalaat xolam leer muy woor di faral a wéet di xool lu ko yàlla xoolloo rek tur yàlla sax ci gémmiñam roo day gën a dund ni garab bu ñuy suuxat di gën a am kàttan di gën a rëy bu ko defee day gën a jege melowoon ba mu daan ñëw ci àdduna roo yi nag bi ñëwee ci àdduna bi ñu duggee ci yaram dañoo tawat yonent yi rek ñoo des ci seen wér ga woon am na ci itam yeneen ruu yoo xam ne tawat nañu waaye tawat ja demewul noonu ñooñ ñooy awliyaa yi ak akabirul ulama yi ñi ci des nga xam ne ñoom la seen ruu gën a tawat ñoo gën a aajowoo xeex bu metti jàngoro yooyu ngir mën a wér tax nit ki waxtu woo xamee ne ruuxam dellu na ci wér ga woon moo di ak muccam bu fekkee ne mu ngi ci àdduna te demagul suñu borom dana ko muri kiiraay yi nga xam ne mooy les attaches terrestres ni ki tey jëf yi nga xam ne dana ko jëfandikoo yépp ci àdduna nga xam daf koy xëccaat jëmee ci àdduna yi mooy baat yi muy dégg bëgg-bëgg yi muy bëgg soxla yi muy dox yi muy diggaaleel mébét yi muy am noflaay yi muy noppalu nelaw yi lekk gi naan gi bànneexu bi muy bànneexu nga xam ne yooyu yépp day gën a dundal yaram bi te yaram bi day gën a tëj kaso ruux gi nga xam ne lu tasawuf seen principe mooy ñaari unsur yooyu maanaam ñaari jaambur yooyu te mooy yaram ak ruux bu ñu dimbalee ruux gi dana delluwaat ba nga xam ne dana jege nam meloon ba mu ñëw àdduna loolu moo tax awliya yi daañu toll ci jamono boo xam ne bu ñu ñeetee di tudd yàlla goo xam ne gii saxoo nañ ko génne seen xel ci àdduna déggatuñu dara lu leen mën a delloo ci xëcc ci àdduna malako day ubbi ko ci seen kanam ñu janloog ruuxi yonante yi janloog malaayika yi janloog ajjana ak safara ak arasa kursi yu mën a di jàng lawhul mahfuz la nga xam ne moom la ci suñu borom def loolu mooy istidaad bi nga xam ne jaam bi dana ko xaroo ci fóot ruuxam balay ëllëg ndax li leer moo di ne siraat dana ko jéggi te siraat du dara lu dul jëfi jaam ñi ku si jëf juboon jaar ci yoon da nga ko jéggi gu jàppandi gu neex gu yomb gu gaaw koo xam ne sa jëf dëng na siraat lu dëng lay doon ci yow waxtu woo daanoo fekk na yaa ngi tiim safara ci safara rek ngay daanu kon bu ñu nee siraat mooy jëfi jaam ñi jëf bari na fu muy walloo doomu aadama waxoon naa xol bi réew mi mu nekk yi fi xew ak yi fi am yépp nit ki moo ko nay melal nit ki moo koy nay melal moo lim fi fekk nit ki war na defar kon béréb bi wala bu fekkee ne mënu koo defar ndax kenn la te ñu ci def ñëpp defaruñ ko muy tànn ñi nga xam ne ànd ak ñoom ñoo koy jëriñ te duñ ko lor muy tànn ñooñu farata la ci moom ndax suñu borom wax na ci alquran allazina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustadafina fil ardi qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatawajjahu fiha ulaika ma imjanu wa sa'an masiran gaa ñi nga xam ne malaayika yi dañoo faat seeni ruu ñu doon nit ñoo xam ne dañoo texee di ndax texee di giñ texee di ñu leen ëpp doole ëpp leen kattan ëpp leen man ñoo leen bés ba jaarale leen ci yoon wudul yoonu njub ñu ne leen nag yéen lii na mu leen dale ñu ne ñun kat dañu nekkoon nit ñu néew kattan néew doole ñu yóbbaale ñu ci lii ñu nekk ñu ne leen xanaa suuf si yàlla si dafa yaatuwul woon ngeen gàddaay mu ne gaa ñu kat seenu dëkk mooy safara rek kon képp koo xam ne fi nga nekk mënuloo walbati béréb bi ba jaarale ko ci yoonu jub war ngaa tànnal sa bopp béréb boo xam ne béréb bu njub la nga dem fa bu ko defee nga mucc nee na adduna de kàkkator la rek moo kàkkator ñooyam melo yu dul jeex la am bis bu nekk ak meloom du sax mukk ci wenn melo bu la dégloo tey benn bis naqaral la ëllëg ñetti yoon waxtu woo xamee ne sell na senn saa dana nëx nangami saa waxtu wala reeloo benn yoon dana la jooyloo fukki yoon kon nag adduna du xarit du mbokk ndax amul xarit amul doomu ndey te nit bànneex bu mu mën a am ci adduna lu mu bari bari lu mu texe texe ci adduna lu mu am la ko neex lu mu bari la lu ko nit ñi jaamu bu moomoon lépp lu mu dajal lépp lu bëtam tegu moo ko moom itam tawati ndee bu ne yoxos ci moom balay sukuraate ñëw fàtte na bépp bànneex bu mu matoon a jaar lépp fàtte na ko mel ni na musul woon a am kon lépp lu mu sonn ci jëm ci yàlla
daf ciy bëgg rek waxtu wu accès tolloo foofu waaye lépp lu mu jëmoon wala lépp lu mu defoon ci lu dul yàlla waxtu wu tolloo foofu rëccu ga dana wex nikkaani wexe nee na kon ki gën a ñaw ci nit ñi gën a tedd ci nit ñi gën di noobal ci nit ñi mooy ki daw ngir musal diineem ndax nit kat bu nekkoon fii te xam ne alalam ji lu moom dañ koy nangu dana daw ngir bëgg a musal alalam diine nag moo gën a foor alal ndax alal fii rek la yem kon nag lépp lu nit di dawale daw di ko rawale diine ca gën a yell nee na waxtu yoo xam ne gis nga boroom xam-xam mu jëblu trop ci àdduna na nga ko tuumaal ci sa diine lu mu la wax na nga ci am sikki sàkk